أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki lii benn taalifu wolofal la nekk marsiya bu ñu jagleel as-Sayyid Cheikh Ahmad Tijaani Si al Maktum radiyallahu taala anhu ki ko doon jéemantu di nonga su xeebu ñu koy wax Muhammad Jaxate ña nga ca waxoon kàddu yi waa Sénégal kaay leen ñu jooy ay jooy yu tar tiis wi ñu dal moo gën a wex doomub xetar ngir ñàkk nañ gànjar gu diisoon lool ta foor amoon na ci xiima lu raw jamaaki or fàttalikul ndey Aysatoog sëñ Baabakar góor gañ na woon ca xam-xam ak fonk zikar ka leen fi wuutu woon ci sax dàkkiy defar moo xëy ni mes waa Sénégal fees ak naqar Cheikhu Tijaan ma boole woon melokaani ngor te moo di al maktuumu kii mësula wor fi yawmi larbiaa xaamisi ashar min shahri maarisa la dab abal bashar guddik keroog la dëddu woon néegi Dakar ngir dëkk seeg Mawdo mi set ci bàkkaar askan wi nag bañ ko yégee ku ne di buur dëgmal si raw datoom banaa laahoo di buur ñii di ziyaar ñale di ñaan li yëkk a wóor góor ak jigéen kenn talatul dooma ki muur mboolem ñi ŋànk diine jeeg aada di wër faraw datoom booleeg di wax ci moom lu wér qaadiru laa yeenu ñaseen defiy gawar akiy muriid ku ne nga naa lii moonu war bësam ba daa sedd sama u tegu niir bésu xamiis la bul ko jaawaleeg dibéer fan ya ko jiitu tàngulool tàngaayu biir àndaku mbooya kuy doxantuy bëgga miir fan ya ko jiitu tàngulool tàngaayu biir àndaku mbooya kuy doxantuy bëgga miir Sëñ Mustapha ambassadeur Siise mu pir jooy na keroog ci biiri xol jooyin wu bér liiral ma xët yawoon ca l'Observateur lam farotal mënee fu ko tënk ci heure mag naa fa man bañ ma waxee bile xibaar la dale woon fajar ba jéggi tisbaar daa semmaloon samaw yaram semmal gutar ba mën ma woona dem Tiwaawan dem bu ber daa semmaloon samaw yaram semmal gutar ba mën ma woona dem Tiwaawan dem bu bar mas naa ànd ak sëriñ bi ñuy amal safar ngir mën a gëstu xeeti xam-xam yuy defar nemmeeku nañ réewi tubaab ak réewi naar mësta rotal ci ay jëfam luy yàq taar ñun bañ demee réewu faransu Molière dañ ñoo dalal ci ab wotel bu xuyya leer maktuumu naa fam fare woon gaa yi defar buñ fa dikkaa ku ne nga naa fii set na far ñu fiy baleeg di jekkalaat kay du ko jar maktuumu fii du fi fanaan bay jot fajar dañ daa digal suñuy colin ñuy càmbar silwiise gaa waral du gàkkal chambre ku gàdduwaa ci loxo saak mu nangu yor kii moo woyof te du la laaj benn payoor gis naa fi société yu maam amooni waar Sonacos ak usine ciment mooy jàmbaar amoon na fee ca dëkki Saalum tooli ger te yum fa daa baylu ba tax kenn du ko ger amoon na fee ca dëkki Saalum tooli ger te yum fa daa baylu ba tax kenn du ko ger seexay ki daa joxey njariñ te fii ci biir réewu teraanga daana jox góor ak jibéer ay kopparam daana ci jël sëq ki jóor mu di ko duy ci enveloppe ku ñëw mu tuur ay kopparam daana ci jël sëq ki jóor mu di ko duy ci enveloppe ku ñëw mu tuur cey xutbu bi fitam wanag aka dëgër demoon na bés ndakaaru jël fa doomi gar kii moo di gaynde moo ko yiw du sooke geer tax na Senghor tabboon ko muy jaraafi keer bam jébbalee leetaru palga Naasir da caa tofal gaynde gu ës ni Yaasir xam-xamu cheikh gétti na bopp boroomi ngir xakim la woon adib la woon du boddi giir
taalif na ci téere lu raw ay téeméer yii di tubaab yëlay arab kenn du mer ay taalifam daa boole woon way ak wesar te ay mbindam day nosu lool du def tasar bépp majaal bu mu yëg ne kay lii dafa jar ñu ñaw ci lool danañ ci yee ñun bañ ne jar bépp majaal bu mu yëg ne kay lii dafa jar ñu ñaw ci lool danañ ci yee ñun bañ ne jar suñ gàmm waa ba ñépp seen otoom ba teer ca champ ba ñuy kursoo mu wàcc takki weer su tàllalaa ñaari yoxoom ñu di ko yër chaisam ba nag daana ca toog toogiinu yar waxiinu cheikh moom daa setoon yéeme taleer roykat bi yow yëgal ne nag jamaa du xeer aka xamoon waxi Hugo ak Molière te mësta toog ci biiri saali scolaire aka xamoon waxi Hugo ak Molière te mësta toog ci biiri saali scolaire su firiwaa yow aaya mbaa waxi Bachir mbaa waxi mag sa dégg bees yow bul ci fiir baraana kuy waxtaane ci rajo ki kër ak télé moom waxiinu cheikh lay jéem a kar yow boo amul am xel mu xóot ba mel ne xur doo mën a xam waxiinu cheikh wurus du xor chariatoog siiratu neema culture ak histoire ak politique lépp ci biir xaqiiqatoog économique littérature dundiinu mag ña ciy waxam dee ko ca diir wallaahi ndey ba yegg saan amul xator la daa béral caaxaana bon dawal bu bér wallaahi ndey ba yegg saan amul xatar la daa béral caaxaana bon dawal bu wér wallaahi ndey ba yegg saan amul xatar la daa béral caaxaana bon dawal bu wér seetal ma loolu ci waxam dee ko ca wër la vérité yi daanañu wax il faut ñu diir seetal ma loolu ci waxam dee ko ca wër la vérité yi daanañu wax il faut ñu diir seetal ma loolu ci waxam dee ko ca diir la vérité yi daanañu wax il faut ñu diir pexe amul cheikh a ko man amul xadar aha itam daana ko wax jàngal ni ar nim daa nuyoo mbooloo de mooy defal ku mer yoxoom la daa tàllal taxaw lum wax la nar nim daa nuyoo mbooloo de mooy defal ku mer yoxoom la daa tàllal taxaw lum wax la nar nim daa nuyoo mbooloo de mooy defal ku mer yoxoom la daa